jërëjëf mbokki réew mi mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV yi mën naa ne mbir ma yegsi na muy diggante Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko lii wa tax Saalum bi di borom xam-xam di kilifa Serigne Ngobe Seck ne ma kaay ma leeral la mbir mi ndax am na yu may gis ci dëkk bi tam mbokk yi nee na ma lii raam ca ñag ba la jëm kii Saalum la te gis-gisam dafa garaaw gis-gisam dafa fort nee na ma li may sentir jamono jii baaxul ma ne ko lu xew mu ne ma andi micro yi ma leeral Sénégal yi sëñ Ngobe Seck dama lay bàyyi nga nuyu ak askan wi ñu soog a dikk ci mars bi nga xamante ni Pastef ñoom programme nañ ko diggante le 14 le 15 waaye le 16 mooy procès ba sëñ Ngobe Seck dama lay bàyyi nga nuyu ak askan wi ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan bi sëriñ bi ñoo ngi lay jaare alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim aliki yawmi diini iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina sirata mustaqim sirata allasina an'amta alayhim ghayri maghdubi alayhim wala daalin alhamdulillahi haqq hamdi alhamdulillahi hamdan yuwaafi ni'mahu wa yukaafi masido wassalatu wassalamu ala sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen jaajëfal di wax ne doomu Saalum bi teew na dégg lépp loo xam ne réer na la rek wala mu lënt la moo xam si xam-xam ak lu mën a doon boo ñu laajee ñu leeral la ci bismillah. bëri ñoo xamante ni dañ naan da nga mën a seet da nga bëri xam-xam te da ngaa mën a gis mais bëgg naa tamit nga gën ñoo leeral parce que mbir mi tamit faa mu leer lan nga gis ci projet Sonko Mame Mbaye Niang bi ginnaaw am na ñu naan yàlla suñu borom daf la may ci seet. alhamdulilah xam nga man damaa jëlale jëmmi seet ay Sonko gi maanaam man seet si jëmmi boppam mbir la moo xam ne maanaam Saalum dañ ma koo jàngal ba mujj gi dañ ma daan ñemee naan ma bul génn ndax man waxuma la dara waaye boo ne ma nit bu ma woowee nii rek mën naa laa wax loo mostu dégg boo ne ma allo ma wax la loo mostu dégg xamut maam balaa mooy neex sax jéem a la nëbbu dara di ko xool dinaa la wax loo mostu dégg waxuma la nag ay naan lii mooy xew ak loolu moom dama ko jëlee ndax lépp lu war a xew fii ba 8e président mën naa lay topp di la wax waaw seet kay moom maanaam jëlee na naa ay naan naa tomb ak naa nga may woo ma naa xaaral ma tomb xàttanu ma lool ci saa si ngay gis yëpp maanaam boo ne ma allo ma wax la lii nekk boo ne ma allo rek ma wax la lii nekk yëpp incha allah. sa gisaane ak sa seet lan la wan ci réewum Sénégal. alhamdulilah réew mi moom mën na yëngatu lool waaye nag si yëngatu njëriñ lay doon. waaw si yëngatum njëriñ lay doon xam nga boo gisee ndaw yëpp jóg di xeex xam si kuñ yaakaar bëgg koo xeexal dara waralut ko lu dul dañoo xam yaakaar ne Sonko dina sensé réew mi te loolu yaakaar jooju ñu am si moo tax mu jaral leen joxe seen bakkan ñu mel ni ñoom ak ñu mel ni man le 16 ak la 14 ak yëpp mën na tàng waaye lu ñuy digle daal nga xam ko mooy ne lu métti métti Mame Mbaye Niang moo ciy gën a sonn. mais pourquoi muy tàng mais mbir mi war na mën a sedd xanaa ay sarax amul. waa ay sarax mën na am waaye man moom mënuma laa dikk naan la ay sarax lii mooy sarax bu koy sedd la wala lee waaye li ma la mën a garantal daal mooy Sonko moom dina xam jàmm waaye Mame Mbaye Niang moom projet bi bu si génnee xaw ma ban lay tal waaye du wutul projet. mais loolu moo ko waral. waa xam nga Sonko du nit koo xam ne da ngay ñëw rek fel ko jàll. allahu akbar. duut koo xam ne da ngay dikk rek fel ko jàll. ji nga Sonko lu tax nit ñi jóg di ko xeexal man avant may wax si Sonko dara xam nga lan laa njëkk a seetlu si Sonko. yow mii dégg daaj ak man mii. Sonko dafa ñu boole xam nga nu mu ñu boole. mooy mosu ñee nangoo toog ay débat da ngay dem ba si këri diina nga toog di débat ñiy débat si Sonko ak politique. Sonko rek ko fi andi. te loolu li ko waral mooy dafa dem ba toll foo xam ne Sonko dafa sensé politique gu Sénégal. looloo waral ñi war koo xeexal. loolu nag duñ si may kenn dara bu ko jaree bu jaarul yoon dañ koy def ndax ëllëg buñ ko xeexut suñ doom yi mën neen leen di lor. léegi nag si biir Sonko lu waral ma bëgg laa leer la tuuti si mbiram Sonko mooy. Sonko dafa ànd ak turu yàlla. xam nga ban turu yàlla la ànd ak. ismu jalaal. jalaal tàng na de. Sonko jalaal la ànd ak lii maa la ko leeralal tey. xam nga ismu jalaal. tey jii mën naa la siy tojal tuuti rek. xam nga jalaal. fu ni nii boo ko bindoon kalkin ko xam nga ñaata la jàpp. 644. soo paree laajteel 644 lu mu jàpp si doomu aadama. nga pareyaat si 644. jalaal néew na ku koy lëggéey du ko lëggéey 111 wala 1111 xam nga ñaar yooyu lu ñuy doon. 111 mooy kaaf yi.
mooy kaaraange turu yàlla bu ñuy wax kaaf yi mooy aar lépp. xam nga 1111 lu muy jàpp. laa taqaf bu ragal dara Sonko gis nga ko ragalu dara. mais est-ce que loolu baax na ci moom. waaye looloo gën si moom xam nga jalaal buñ la koy lëggeel ku la laal yàqu Sonko seetlu ko ku ko mos a laal day daanu. kon da nga bëgg a wax ne Sonko dafa pare ci kaaraange. maanaam pare wut si ndànk dafa si pare bu baax a baax a baax a baax maanaam ji nga lii may wax secret la du ma si xóot. ji nga ñi koy lëggeel jalaal su ma la ko kontaloon da nga naan lii du dëgg. am na ñoo xam ne bët bu yàlla sàkk balaa ñuy tëdd daañ defal Sonko 11111 jalaal xam nga loolu lan la. loolu du ma la wax secret bi lan la ndax su ma la ko waxee mooy la waaye li ma la mën a digal mooy. Mame Mbaye Niang bu fekkee bëgg na xëllëgëm rafet. na dellu gannaaw tuuti. mu delloo avancé. billaay wallaahi bu dellooxut gannaaw da nga ñëwaat ba fii man na ma Mame Mbaye Niang lii ak lii. loolu maa la ko wax te le 16 képp koo xam ne nii téye nga Sonko. xamal ne sa mujj du rafet Sonko ku ko mos a laal ba mer. sa mujj du rafet te lii maa la ko wax ku ko mos a wax lu ko naqari sa mujj du rafet. te bis boo demee ba gis si leneen. rek ñëwal wax ma boo ko wëree ba gis si changement xam nga man dama bëggut a nekk rek di xool si politique te waxuma la xam-xam. damaa bëgg lu ma la wax rek génneel la turu yàlla wu koy jëriñ. moo tax Sonko daal ku koy bëgg a laal rek laal nga musiba xam nga. dafa am ñoo xam ne am na ñi ñoo xam ne ñoom lu ñu koy lëggéeyal mooy 7777 jalaal. waaw xam nga loolu lu mu jàpp. juróom-ñaari 1111. juróom-ñaari 1111 la jàpp. moo tax dafa nekk lim boo xam ne buñ la ko doon lëggéeyal ñetti fan. maanaam képp koo xam ne tooñ na la sooy mer rek mu am problème. seetlul Sonko ku mu mos a mere rek day am problème. loolu moo nekk si mbiram moo tax li may digal rek mooy nen teg mbir mi si yoon. Sonko dem toog si réew mi ñu defar réew mi normal. loolu lañ bëgg te loolu mooy am. incha allah. sëñ Ngobe Seck Saloum Saloum tey fi jamono toll yaakaar naa kaaraange lu am solo la mais ban tur yàlla moo dëppoo ak kaaraange goo xamante ni ku ko am kenn du la laal ku ko am kenn du la yàq ku ko am sa àdduna dana nekk ci sécurité parce que fi réew mi toll tamit sécurité lu am solo la surtout ñi ñuy faral di liggéey di yàq seen àdduna. alhamdulilah mën naa la si cofal tuuti boole la ñaar. jëlal huwa jëlal laahu ñaata la huwa 11 la allahu 66 boo ko boolee lu mu lay jox 77 77 la lay jox huwa laahu 77 nga génne huwa laahu goog dugal ko si biir alquran xam nga turu yàlla laa lay dox waaye dugg naa si alquran léegi si biir turu yàlla yooyu ak alquran falaq ak naas juróom kii la 11 aaya la 11 aaya qul wallaahu 11 baat la kaaraange gëntu wér góog xam nga huwa moom kenn boo ne huwa kenn du xelaat kenn ku dul yàlla te yàlla mooy aar ñëpp moo tax bu ma ne la huwa damay indi allahu booleel huwa allahu mu jàpp mu jox la 77 nga dugal ko si biir alquran mu jox la falaq ak naasi mu jox la xul wallaahu boo ko boolee liggéey ko ni mu waree maanaam nit mënul laa fexeel ba am si yow buntu wala nga bàyyi buntu bopp boo jëlee huwa laahu bul gër rek jël ko noonu su la neexee bu dee da ngay liggéeyal nit ki dugal ko si yoonu barxóot fu ne huwa laahu góog soo ko su la neexee nga génne ko si turu yàlla bu ñuy wax talsam xam nga boo tuddee turu yàlla rek boo bëggee mu gën a diis faa nga dugg si talsam xam nga talsam mooy loo xam ne dañ koo xaddat ba mu diis nga xam ne tey jii boo waxoon benn moom boo ko waxee xam téeméer léegi talsam góog su la neexee nga indil ko tam takkate jëy sun muhammad aloon tam takkate jëy sun muhammad aloon moo dëppoog huwa laahu boo ko xaddatee lim bu 10 a 10 la lay jox loolu noonu boo koy lëggeel nit ki foo mën a jaar rek da nga koy aar ba faw wala nga indil ko ayatu kursiyu bindal ko bu dee kii sangu la bindal ko ayatu kursiyu 1111 yii ma lay wax nag secret mag la du secret yoo xam ne da ngay wër léegi gis ko léegi waaw mooy mbir yu yaatoo yaatu la yoo xam ne nii ñi mu ma si xuus bopp ndax turu yàlla dëgg la waaye ji nga fu ni nii tey jii falaq ak naase bi soo ko bindee 777 nga jël kii xasum xay nga boole ko si sangoo ko moom ku la liggéey yërëm ko ku la liggéey kay moom dootuñ ko nettali bu fekkee ne nag da ngaa bëgg kaaraange goo xam ne ku la liggéey faatu moom jëlal tabat yadda ak lii laa fi Quraysh boo ko liggéeyee limam wut bu la neexee bu dee da ngaa bëgg ku la laal dara du ko dal rek jëlal loolu nga liggéey ko soo ko liggéeyee boole kaak xasum xay ku la liggéey dara du ko dal waaye yow dara du mos a yegg si yow bu fekkee da ngaa bëgg ku ko liggéey feeg jéggaluwul la du jóg boole kaak wereyaan xam nga wereyaan nga koy boole soo ko defee ku la liggéey du jóg feeg jéggaluwul la bu fekkee ne nag da ngaa bëgg ku la liggéey moom faatu
boole kaa xobu faftan boo wala mbott mu dee boo ko defee ko boo ko sangoo ku la liggéey faatu sekkere la boo xam ne nii maanaam ñi mu ma laay wax lu ci biir yëpp waaye dinaa la gën a xuusal si ismu saati dinaa la ci gën a xuusal waaye yii moom mën naa la koo tënkal si kaaraange insha allah ñu ngi siy sant yàlla bu baax. la mooy ismu saati mooy baatu allah kese waaye si biir baatu allah dafa am talsam dafa am leen xam nga allahu rek 66 la 66 boo ko multiplier ba muy 66 xam nga ñaata la xam nga lu mu jàpp 66 nga xaddat ko calcule ko ba mu di 66 mooy nekk xaddatu 4356 4356 xaddat boobu la ñuy wax ne képp koo xam ne da ngay liggéey xalwa doo ko liggéeyal nit mu ne la samay mbir fajuwul ismu saati moom tey jii xam nga tey boo jëloon aqiisin hayriisin sayriisin xam nga loolu allah la waaye ñëpp xamuñ ko aqiisin hayriisin sayriisin loolu ismu saati la moom itam waaye loolu talsam la waaye nag da ngay bu dee yow comme saara ku mel ni yow xam ne du wir de kàddu lool jël baatu allahu rek di ko liggéey 66 mooy limam waaye bu fekkee borom kurus la moo tax nit day dikk fii toog di waxee xalwa boo waxee xalwa war nga wax turu yàlla wan mooy doxal léegi turu yàlla wii doxal dëgg-dëgg mooy ismu saati googu nag tey jii boo ko liggéey lool day dox trop wala nga bàyyi boobu jëlal alif lam mim allahu laa ilaaha illaa huwa hayyul qayyuum lim la boo xam ne maanaam tur la boo xam ne tey jii boo kontoon xarafam yi rek 27 xaraf la boo kontoon baat yi rek day boo ko calculé rek day nekk 484 xaddatam 484 la waaye boo ko bëgg a liggéey dëgg-dëgg da nga koy indi si limu ismu saati mooy limu 66 66 bu ñu dar bu 66 boo ko liggéey lim boobu 4356 boobu boo koy liggéey loo maanaam mag ñi dañuy wax ne boo koy liggéey soo ñëwee na ma lii laa bëgg bu ma la waxee waaw rek def musiba soo ñëwoon léegi na ma si nit mu ku koy liggéey na ko ngóobi laa bëgg mu dee bu ne waaw rek musiba xam bu fekkee talsam gi ngay liggéey na aqiisin hayriisin sayriisin mooy nekk mbir moo xam ne maanaam boo koy liggéey koo mere ba yóoxu ko mu dee. secret boobu doy na waar secret boobu yéeme na de. waaw xam nga man bëggumaa toog di la wax naan la maa dàq lii dama lay wax xam-xam ku ko dégg xam ne xam-xam a ngi nii. waaw loolu laa bëgg. kon wërsëg ban côté ci turu yàlla yi moo ci gën a gaaw ku bëgg alal ju bëree bëri. jarul sëri fu ne alif lam bii ma wax la léegi nii dama la koy tëggaatal beneen buntu fu ne alif lam mim bii su ma ko liggéeyee bu la neexee bul dugg si alif lam mi allahu laa ilaaha illaa huwa defal alif lam mi allahu laa ilaaha illaa huwa xemal foofu xam nga loolu noonu tey boo ko calculé rek 248 la. waaw di nga 248 boobu dugal ko si biit kii barxóot mu indiwaat la kaaraange gu ma la waxoon mooy tam takkate jëy sun Muhammad daaloon xam nga lu neex si tur yàlla mooy léeg-léeg nga fel léeg-léeg nga xëcc loolu mooy tur dëgg da ngay xëcc comme jalaal ku la laal yàqata loo bëgg am ko mooy turóob waaye bu fekkee nit koo xam ne xaalis rek ko ñor 408 alam nasara mooy yoon bu gaaw bi ji nga tey jii boo ñëwoon na damaa bëgg a tukki te su ma demee damay xam wala naa xam lu may wuti léegi comme xaalis laa bëgg rek naa ko am su ma la liggéeyee 408 alam nasara ut 408 xobi wasa sóor ak yeneen yu ma say boole boo ko sangoo su la neexee bul dem li nga soxla moo lay fekk si alam nasara yonentu baa ko wax lépp lu ngeen bëgg mu yomb leen dee leen ko jàng alam nasara la ko sadra wa dax naa xan ka wisrak lim maanaam secret la boo xam ne lépp loo bëgg mu yomb la rek dee ko jàng boo koy jàng dara du la jafe loo dugg mu sotti boo koy sangoo moom bul laaj nit loo ko laaj mu jox la waaw loolu la yàlla def bu fekkee ne nag moom tey jii nii nit ki moom bayra la bëgg bayra boo xam ne kaaraange damay liggéeyal suy na li naasi wala ma duggee ko si buntu umurul xay si xam nga umurul xay si comme ñu mel ni yow la wëykat la woon wëykat la boo xam ne bu toogaan si kaw gi da daan wëy ba jigéeni jàmbur yi ñëw naan ko may neen la seen bopp loolu mooy bayra dëgg umurul xay si at day sun ji nga fu ni nii tey jii su ma la liggéeyalee wa alxaytu alayka mahabbata min nii dee la tourné waat liggéey suy na li naasi dee la tourné waat liggéey wadoodu dee la tourné waat liggéey umurul xay si at day sun boole kaak tabasama xam nga tabasama boo ko booleeg moom jox la ko nga sangoo ko maanaam foo mën a jaar jigéen dana la sonal ba ngay yuuxu loolu mooy bayra boo xam ne dina la jëriñ te da nga xam bayra da ngay am xaalis am bayra loolu mooy bayra pire moo tax secret dafa sew damay wax loo xam ne nii maanaam ñi nga xam ne nii ñi ngi ñaan te amaguñ bunt neen jël bunt yi essayé ko buñ ko essayé fu ñu mën a jaar gis njëriñ loolu maa la ko wax. Sëñ Ngobe Seck Saalum
ndax turu yàlla gaaw na ci noob nit maanaam fexe góor ak jigéen ku góor ki bëgg ko jigéen ki ba du ko gëmee wala ku jigéen ki bëgg ku góor ki ba du ko. alhamdulilah loolu yàlla si boppam moo ñu ko andil yaa qaxaaru xam na wala su la neexee damay bàyyi turu yàlla dama lay andil turu yàlla andil la aaya indil la hadis su la neexee ñett yëpp laa lay indi su la neexee benn bu nekk ma wax la si noob loo xam ne ku ko def gisoo ko ñëwal si saalum bi na ko li nga ma wax gisuma ko waxuma la ma defal la ko de nga def ko normal gisoo ko ñëwal na ma gisuma man maa la wax lii jëlal yaa qaxaaru nga liggéeyee ko nii ma lay wax yaa sëlsaloo xakkamasul laasun mooy talsala da ngay def yaa sëlsaloo xakkamasul laasun nga di ko wirda soo demee ba am téeméer nga sikar tawakkalu yàqu daami xaasa ismu sarif bi tax yi ji xal bi xam nga xal bi mooy xal foofu rek la mag ñi waxee ne benn nopp moo xam si kaw suuf nopp goo xam ne ki ngay nopp ngay njëkk a dugal xam nga ku ngay nopp féetee kaw loolu kemaan la kii nopp féetee suuf nga ne bi tax yi jël xal bi indi ki nga kii xaalaa ma xabate soog a indi kii bëgg soo paree nga def noonu ba mu mat junne billaay boo ko defalee nit si karal ko nit ñetti yoon si suur bi taw ku koy wax woowut jaratul ngay ñëw lii ma yor dama koy dagg talsam bu wér la boo xam ne léegi nag talsam boobu tim xam na beneen bu ko gën a diis boo xam ne tey su ma bëggoon a noom medun mii na ko xaalis laa soxla léegi da koy def force tey koo si notam xaalis tey yaa qaxaaru ñaata xaraf la yaa ko xam ñeent la yaagi bul ko indi yaagi moom kii la rek yaawu ni daa la rek da ngay indi qaxaaru mooy tur bi carrément waaye léegi fu ne qaxaaru goo xayoosin hayoosin ayoosin rayoosin loolu lan la dañoo indi ñeenti baat yoo xam ne xaraf bu njëkk xayoosin xal kubéer xayoosin hayoosin ayoosin rayoosin léegi maanaam si biir qaxaaru lañ teqale ñeenti baatam yi dañ koo teqale carrément liggéey si talsam kaa xamoo ñett yi ma wax xam naa juróom-ñaar fukki junne qaxaaru juróom-ñaar fukki junne qaxaaru laa andi moo tax mu nekk lu yéeme loo xam ne nii ñi mu maa wax lu si nekk yëpp waaye ji nga boo ko liggéey nii ba pare nga jàng allahumma ixfir li xalaa'iq bi jalbi amwaali illaa innaka ala kulli shay'in qadirun ku koy liggéey ku ni nit ñi dañ lay topp te koo si wax koo si tudd turam loo ko laaj mu jox la moo tax nopp du ma si ñemee sëri waaye bàyyil boobu ñëwal si samadu attahiyaatu lillaahi sàkkiyaatu lillaahi ji nga saali yi na gu mujj ga su ma yaatalee saat ga ba dugal sa ñaari tur ya tooyale ak lem def ko si renu garab gii dund ku diggante boobu ku ko yàq faatu su la neexee bàyyil boobu andil samadu qul wallaahu ahadu allahu samad boo ko liggéeyee ni nga ko war a liggéeyee dem di liggéey qul wallaahu def ko fi nga ko war a def diggante boobu nit mënu si dara kenn mënu koo yàq wala su la neexee nga bàyyi ko dugg si faatiya kese bindal faatiya ba mu mat nga yaatal miim gu ne nga dugal sa tur ya tooyale ak lem leem ko denc billaay walaay seen diggante mooy dàq lem diggante ba lu mu yëngatu kerek lay commencé neex kanaa yii rek doy na si nopp léegi nag li nga xam ne dama koo cof nii rek yeneen yi mbóot yaa ngi si biir waaye ji nga képp koo xam ne yaa ngi daan nopp lu gisoo woo ma jox la si secret boo xam ne doo ko mës a gis incha allah. ay ca mbokk yi numéro téléphone Serigne Ngobe Seck Saloum mi ngi noonu affiché képp ku ko ci woo di nga ko jot Serigne Ngobe ci tur yi est-ce que am na ci tur yàlla woo xamante ni maam day dëgëral sëy su ma nee dëgëral sëy mooy góor goo xamante ne may nañ ko jabar ci faratas yàlla ak sunnas Muhammad mais kattan nga taxu koo demee noonu tamit néew kattan yaakaar naa jàngoro ju garaaw la de. waaw am na si kay xam nga tey jii yàq yu yàmmatiinu yooyu si dëgëral yi la ji nga am na man bëri na ngóor yoo xam ne fu ñu toll nii du ma la jox benn garab maanaam bu ma la liggéeyalee secret bu ci war jox la ko na la def ko si butéel bu weex sotti si xorom tuuti di ko naan waaye kenn mënul laa teree doon góor bindal li war rek nga jox ko na ko def ko si butéel bu weex bu ko def nag si butéel bu la neex waaye bu weex rek nga ko mën a def billaay wallaahi kenn mënul laa teree doon góor maanaam si biir turu yàlla ak ngóora bëriwul loo xam ne mën nga ñëw rek bind turu yàlla kese waaye maanaam tey jii fu ne am na baat boo xam ne su ma ko bindoon boole kaak reenu senjeng nga di ko naan maanaam lépp lu ne sa yaram da koy raxas xam nga senjeng moom day raxas yaram am na baat boo xam ne tey su ma la ko bindoon boole kaak reenu dóogat ak reenu keng foo mën a jaar yow dootoo jàmbat ngóora xam nga li gën a bon léegi si ngóora mooy nit day dikk di jàmbat ngóora dem jëli garab kii naan ko baax le tey suba mu bon le te mag ñi dañ daan wax ne dee leen gas ren di naan
day raxas seen i biir te day tax ngeen jëriñu loolu mooy njëriñu saafara waaye loo xam ne nii tey da nga koy naan tey mu baax tey suba mu bon loolu man xaw ma ko man bépp jàngoro bu ma la fajal boo ko dikkee di ko jàmbataat dama naan la kon duwul mën naa ko mënuma koo faj kon jàngoro bu ma xas tëf li pare na waaw kurus loolu la njëriñu kurus loo xas tëf li pare na leneen lañ war a jàmbat te liggéeykatu kurus noonu nga war a mel man nag kurus laa xam ak ren ak xob ak alquran ak turu yàlla soo ne laa ki nekk bitim réew bëgg ñibbi si gisul njabootam te bu ñëwee du dellu ndax amuti kayit kon yaakaar naa papier tamit war nga cee dugg andi ci leeral bu baax a baax xam nga bu fekkee ne nit ki moom maanaam lépp lu nga xam ne war na koo déposé pour ñu jox ko kayit rek déposé na ko dara desul lu dul dem rek ñu naan ko xaaral tey suba kooku moom buñ déggantee suñ defee lu ñuy def léegi tey mu jot ay kayitam si biir turu yàlla kese na toog fi muy toog déglu léegi nag si biir loolu sëriñ si dafa am lu ñuy jaawale da ngay dégg koo xam ne dafa naan la lépp lu ma lay defal si kurus rek laa koy def toog dafa am koo xam ne fala force léeg-léeg da ngay wirda léeg-léeg da nga koy jox mu sangu ndax tey jii nii saal bii nii bu fi matériel yi yëpp nekkutoon ñu teg ko si digg tali ba mu doon saalu kese jarul tëj ku ñëw mën na dugg génn ndax dara newut fi bu dee lii nag daf fi nekk ay matériel dañ koo war a tëj ba dara du fi kii léegi nag looloo waral yaram bu tilimee da nga koy raxas ba mu set nga soog a jublu si leneen fekkee ne nag yaram bi tilimut nga defal ko kurus rek booy liggéey turu yàlla mu tàkk waaye yaram bu tilim mooy waral léeg-léeg yu bëri gàllamkooru waaye yaram bi dafa war a set wecc nga soog a jàll si leneen loolu mooy li am solo waaye ji nga képp koo xam ne déposé nga ay këyit muy yéex boo ñu xooyee bañ def si seen gëstu ba noppi wax la li ko fa gàllankoor wax la li koy dindi suñ si jubloo léegi-léegi day dëñ ñetti fan mu dëñ sëñ Ngobe Seck Saloum Saloum lan ngay tàggatoo ak looy wax askan wi lay suivre ak boo amee looy dolli askan wi tamit lan lay doon alhamdulilah di wax ne mbiram Ousmane Sonko mii ñuy wax mbir la moo xam ne maanaam bu leen si ragal dara waaw bu leen si xalaat sax naan ay lii ak laa maanaam ji nga mbir mii nii képp koo xam ne yàlla dogal na nga bëgg Ousmane Sonko bu demee ba xeex mantu ñàkk génnal xeex. sëñ bi xeex nag buurul. demee ba xeex mantu ñàkk génnal. xeex pour lan parce que ki ngay dóor sa mbokk la. waaw loolu la xam nga tey jii. Macky Sall mi nga xam ne moom la ñuy jàmmaloo su ko neexoon duñ xeex. Macky Sall toogoo fii gis nit dem si palais ba. mu éviter ay rapport ñi dem toog di waxtaan. Macky Sall gars yi na ko bàyyil nit dof mu ne ko danaa ko bàyyi. léegi ana justice ba. mais nit dof est-ce que tooñu. Macky mooy àtte wala justice mooy àtte. mais nit dof dafa tooñ daañ ko àtte dafa tooñ. léegi bu tooñee nen ko àtte léegi bu fekkee Sonko moo def nen àtte ñi jaar si dëgg bu fekkee defut ñi bàyyi bañ di yëngal dëkk bi lu waral Macky moom bu ko neexee mu sedd bu ko neexee mu tàng. léegi kanam moom réew mi ñun ñi ngi nii tey jii baykat leen ji nga Dakaaru gi amuñ fi lu dul dugg ak génn bay gerte jaay rek ak dugub lañ xam. dem sa gor ya gor ba mu yaatu ñi bay. loolu leen xam waaye léegi buñ dikkee fii dara mënta dox. dara mënta dox. lépp a taxaw léegi nag dara amul lu waral nit ñi di xeex yépp loolu la. tey jii am na moodu boo xam ne mu nga bitim réew. moo gën a sawar si xeex bi. te pourtant fi mu nekk noonu li mu bëgg yëpp mu ngi koy xam. lan moo waral mi xeexal réewam dafa yaakaar ne Sonko mi bu toogee lu muy uti foofu dootut ko uti day toog fii liggéey. am na réew yi tubaab yoo xam ne avancé neen xamuñ luñ si réew xam. lu waral mantu avancé. léegi loolu la ñuy xeex du leneen. waaw kenn du ñëw si nit ki na ko xeexal force waaye bu fi fësee dañuy xeex. loolu moo am. bu fi fësee ñi def ko bu leneen nama xew ñi def leneen. loolu rek a am. nen def mbir mi si yoon jàll si leneen. loolu mooy li am solo. ñu ngi siy sant yàlla bu baax a baax di ko ñaanal jàmm fu ñu mën a toll. duñ si dëñ di ko wax dañ koy ñaanal jàmm fu ñu mën a toll. yàlla defal ko sutura ndax dañoo am si moom yaakaar. waaw nuñ ndaw ñi di amee si moom yaakaar di daw ñin ñi noonu leen amee si moom yaakaar. kon ñu ngi koy ñaanal yàlla defal ko sutura. gën koo sàmm gën koo aar yàlla taxawal leen gën leen di dëgëral. ndax kii dox di wëri xam-xam loo koy ñaan rek yàlla kàttanal ko te gën a diisal poosam mi am waruwaay yu baax di mën a dem ak a dikk. kon ñu ngi leen koy ñaanal yàlla defal leen sutura saayir ak baatin di nuyu mbokki Saloum yëpp jërë ngeen jëf. ayca dégg ngeen sëñ Ngobe Seck Saloum Saloum tey waxtaan bu am solo bi mu waxtaan mu nekk waxtaan woo xamante ni mi ngi ko doon jëmale ci xew-xew bi nar a am le 16 tàmbalee jur coow nag ci dëkk bi mais andi na ci ay leeral wax na ci li nga xamante ni mooy xalaatam waaye wax na ci gis-gisam
Serigne Ngobe Seck Saloum Saloum numéro yaa ngi noonu affiché képp ku ko ci woo rek di nga ko jot mbokk yi doon topp du ñu suivre ci MPROD TV yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah